xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ci ànd beeg Buzz 221 di la wax ne itam nga daal di abonné waaye itam activer cloche de notification bi pour vidéo bu ñu dugal rek ngeen mën cee jot. Mamadou Ibra Kane nekk journaliste foofii ci média waaye itam nekkoon njiit la moom nag daal dinay xam ne ni ki tey jii ne dana daal di wuy ji foofee nga xam ne nag moom moo di ca juge ba nga xam ne moo ko daal di woolu ginnaaw bi nga xamee ne borom alal bi di ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Sylla porté na ko plainte foofee la ko waral nag du leen lu dul ay njiit yoo xam ne ñoom ñoo daal di ngemm ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Sylla ngir mu yóbbu ko ci yoon waral nag jamono ji moom Mamadou Ibra Kane nee na dana daal di wuy ci la nga xam ne nag moom moo di juge ba loolee nag bu ko defee du leen lu dul ngir respecter li nga xam ne moom moo di suñu institution yi waaye itam ba fàttali ba tey ne ki nga xam ne moom moo di ki ko yóbbu ci yoon ay njiit ñoo ko daal di ngemb ngir mu yóbbu ko daaneel li nga xam ne nag moom moo di groupe bi di média waaye itam bu ñu sukkandikoo ci sunu naataango yooyu nga xam ne moom moo di xalaat TV la waral nag jamono ji média nekk ci ay jafe-jafe du leen lu dul ki nga xam ne moom moo di Abdoulaye Sylla dafa investiroon fa nga xam ne moom moo di ca média lu toll ci 2 milliards yoo xam ne nag xamul fan la daal di jaar loole wala nag mu porté plainte ki nga xam ne moom moo di Mamadou Ibra Kane